moo yoo xamante ne modérateur yi dan ko kii maanaam am na nu koy def mot de clé buñ ko defee mot de clé doo ko mën a bind ci live bi modérateur yi def nañ ko déjà yow non kii moo toj cottu ndeem yow xale bu jigéen bi Claire dimbale nga ma TikTok daf ma koy wax TikTok sànq laay live ci ngoon mu wàcce live bi vie di wàcc di jeex gisoo sànq bi ma taalee ci compte bi dama taal mu yéeg wàccaat gisoo mi ngi commencé yéeg ndeke moom mi ngi may dugalal ay kër yu verte def ci koy bi Adamo la mi ngi dugal ay kër yu verte def ci koy bi ma jàpp ne kaay sawaay day tapote kër la may dugalal non kii mooy doomi xaj waaye lii la xoolal live baa ngi doog yéeg sëñ Bada kay warul taal live bi di den la maanaam di boobu war na taal live bi di den la te ma yor information yu wóori ci réew mi audio yii ma yor audio ndeyaa yii ma yor su ma ko génnee tey dëkk bi day takkaat li ma yor ci xuróy si caam yor ko ci Mollah Morgun live baa ngi doog a jóg waaye ana Claire waay Claire yow ci ñaari compte yëpp ñetti compte yëpp laay abonné ci yow dee ma bind Claire yow modératrice laa lay def ana Claire binaatal commentaire waaye lii laa bëgg live baa ngi doog a jóg ñun xaw nañoo dee di doon nañ fi yàgg ma fi ana Claire xale bu jigéen bi bind ma def la modératrice DG doomi xaj ana xale bu jigéen bind ma commentaire ma def la modératrice yow mënuma la fay Cheikh Moustapha yeewu leen nag beneen yoon ci lii modérateur rek modératrice lii moom jàngat la ci ñun ñëpp ñu yeewu gis nga dañoo bëri pexe buñ defee fii rek ña ngay def fële man xaw naa dee taal sama live boobu ba léegi live bi di wàcc ana nga def naa la modératrice yow xoolal favori laa lay def Claire yow favori laa lay def parce que yow doo sama noon kii bu nekkoon sama noon day toog di seetaan yow favori laa lay def yow par force da ngay am ay abonnement yow favori xoolal dama lay def favori waxuma la favori sax mais xoolal abonné naa ci yëpp dafa ñëwul waaw abonné naa ci yow te ko mi ngi noonu man xaw naa dee sa waay TikTok daf ma koy wan ne ma yow affaire criminel yi ngay def nga war a bàyyi TikTok lii la may wax TikTok ma may wax de moo ne ma yow affaire criminel yi ngay def ci live bàyyi ko ndekete boobu man xaw ma mais bala ngaa xam-xama di rey la xam nga lii moom jàngat la fi mu toll da ngay tax nga def prudence di xool non man la sama compte la na wàcc maa ko teg noonu rek waaw kii mooy doomi xaj mi ngi ci groupe WhatsApp bi danaa ko génne booy bi mooy ma ñëw mi ngi ci groupe WhatsApp bi dafa nii yow ma bloqué sa cootu ndey dootoo dugg yow xanaa beneen compte mais bii moom dootul dugg xajaaru sol doo may tuuti non bii sama compte la bàyyi leen ko suuf bii maa ko moom bàyyi leen ko foofu modérateur bi waaw compte boobu sama compte boobu maa ko moom bàyyi leen ko suuf xaaral may ma ñëw rek ma nga ca groupe WhatsApp ba ak numéro may ma ñëw yow c'est fini yow moom julli tubaab yàlla dimbale nañu nii rek la moom kay moom da ngeen di bañ ma live waaye lii mës ngeen ko gis ñoom lii dinañ ko def kenn ñoom daal dañoo taxaw rek pour sëñ Bada daal bu mu fi live dañoo taxaw tembe daal ne maladie boobu moom dañ koy signaler dañ doon bind bu njëkk ba de mais léegi dama am ay modératrices yu modératrices yu jàng xale yu jigéen yu pare yoo xamante ne nii doy na waar dama dugg sànq sama TikTok xoolal dama dugg sànq ci TikTok bi gis ne xoolal xale yu jigéen yi réglé waat nan TikTok bi man dama dugg di ko gis ne bind nañ ci xoolal fi mu toll nii mënoo bind data TikTok bi boo bindee data du dem boo bindee ndey du dem saaga ndey non du dem bind leen xool xëy na bu dul compte bi beneen compte bi la mais am na compte bu ma dugg sànq
gis naa ne modérateur yi defar nañ ko waaw kon bii la kon du bii beneen bi la non beneen bi la beneen compte bi la du bii parce que xam nga ñaari compte yi dañoo ndiroo dama koy jaawale kenn mënatu ko bind bu leen ko bind nga jarul soxlawo ko munul bloquer compte bi munul wàññi sama dara ci man mais bu leen ko bind parce que ku ko bind te yaa ngi koy def exprès na la modérateur yi bloqué ku ko bind te def ko exprès na ko modérateur yi bloqué man ak yéen modérateur yi ak modératrice ku ko bind te tey wala muy saboter live bi soxlawuma kooku bloqueel ma immédiatement voilà c'est ça voilà mi ngi noonu tapoter leen gars yi ngeen partagé léegi nee naa leen xaw naa dee yow modérateur yéen a ngi may dégg wala modérateur yéen a ngi fi ak modératrice yi gisuma ngeen def benn effet de nu mu demee noonu modérateur modératrice gisuma leen de bu dee yéen a ngi may dégg rek anawaa gars yi dañuy tapoter ba sonn live bi wàccaat ñoom daal sëñ Bada moo leen xañ jàmm maanaam sëñ Bada daal bu live fam jug problème mais man sama live bu jugut man damaa am Facebook te sama Facebook macha allah Facebook ëpp ko doole ci réew mi Facebook sëñ Bada Kéemaan dem leen xool ko vidéo yi 500 000 1 million 1 million 500 200 000 90 000 50 000 minimum bu ndawee ba ndaw vidéo yi sama direct day fees dell Facebook am naa YouTube am naa Snap yëpp a ngi jàll ak booy yi di dagg luy problème bi du ngeen noppul li ngeen di def ni da leen di sonal rek ay rox yooyu détails yooyu nga xam te ne cagaam ji lay yónni envoyé leen ñu ñëw di def yi man xaw naa dee waaw. Ngone la grande voyante mi ngi noonu Ngone waajal bu ko defee ñu démarrer parce que awma temps dama bëgg bu nu jàmbaarloo ba pare Ngone mi xam nga nee naa leen moom laa invité tey Ngone la grande voyante moo àndoon ak Maam Waalo ci jàpp bii maanaam Ngone la grande voyante du 20e siècle chiffre 3 nan koy wax yaakaar naa noonu la moom ma nga dëkk ca Parcelles di nekk ca télé ba ñuy wax Ngone xaaral ma defar kii bi écran bi man maa la jël de man maa la lonk de mais foog ma defar écran bi cadré ko nu mën a jàkkaarloo waaw xaaral Ngone mi nga fekkee na lépp Maam Waalo ñoo ànd ca police baak lépp ñoom ñaar macha allah ndeysaan waaw léegi nag dama bëggoon moom bu ñëwee yéeg ñu leeral waxtaan ci ndax moom mi ba bi Maam Waalo bi am jëkkër moo ko taxaw am na lu fa xew dina ci ñëw dina ñëw tamit ci plainte Maam Waalo bi dina ñëw tamit maanaam ci li nga xamante ne mooy ci ñi jël avocat parce que Ngone mi nee na ma Bamba Feeling Dakar jël na avocat PDG bi 3 millions la teg ci table ji Aïda Patara man gëj naa koo dégg Ngone moom wax ne Aïda Patara jëlal na avocat Maam Waalo man Aïda Patara fàtte woon naa ko Aïda Patara ak Mama Vulgaire jël na avocat donc yooyu yëpp nga tunga lu teew ñuy netaal moom bu dugg see dana ko gën a leeral léegi bu ñëwee ci Maam Waalo ba pare après nga barastiku ci politique bi ñëw ci politique bi ndax fan yi li fi xew yëpp gis ngeen ko teg ngeen seen bët léegi xaaral ma xool ba xam tableau bi est-ce que defar naa ko Cheikh Moustapha de aay na ci moom xaaral ma xool ba xam Cheikh Moustapha moom aay na ci tableau yi gars yi tapoté leen nga ngeen partagé tapoté woo leen de maa ngi toog di sëgg nii tapoté leen rek yéen sécuriser leen live bi rek nii da laa ko bëggee Claire yow na nga dugg ci groupe WhatsApp bi de dugal waaw na nga dugg yow dugal ci groupe WhatsApp bi loolu laa bëgg fii bu intelligente laa bëgg ah j'aime les filles intelligentes loolu neex na ma trop audio ndeyaa bi dinaa ko teg Ngone kon ba léegi baaxul de mayaat ma defal ko man nga lii damaa télé quoi xaaral maa ko lonk mais mu demee nii panneau yi ban la ci du bii de xanaa defee nii xool ba xam ma xool
waaw daa mel ni bii la de daa mel ni bii la ja ilaha illallah man xaw naa dee yow allo. waaye la grande ba diggante waaw man nu ma defati nii nga maaleykum salaam. man sama tab lay jaaxal ma waaw. waaw su ma la wooyee tamit yaa ngi jàpp. Ngoné tëjee sa micro wala yaa ngi kii waaw xaaral. xoolal may ma dégg na xaar ma tëjal la ko xaaral tëj naa ko kay xaaral te moo ko indi ci bële Ngoné xaaral ma def nii voilà ok gars yi tapote leen te ngeen xool nag xool leen comme booy bi gel bi bind DG sànq femme boobu jigéen la du góor de jigéen la du góor man maay wax ak yéen xoolal leen ma ko bu baax photo yi commentaire yi xool leen photo yi commentaire yi bloqué rek bu leen bloqué nga dem bu leen tàyyi bu leen sonn ñoom buñ sonn ñun buñ sonn àdduna lépp xeex la xeex da ngay xeex ba jóge fi xeex rek waaw donc mi ngi noonu yéen ñi may topp te may déglu di ma teewlu ñëw leen audio ndayaa yi dinaa ko teg moom lay jeexalee dama bëgg a ñëw ci lii maam waalo bii Ngoné la grande voyante asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu la yaa ngi ñuy dégg mën nga tijji micro bi ok dinaa ko bëggee de gars yi tappate leen waaye bala baal ma nga tëjal ma micro bi nga tëjal ma kii bi vidéo bi daal walla xaaral envoyé naa la ko waaw gars yi tappate leen waaye bu ngeen di tapote nga ci fii ngeen di tapote fii xoolal nii ngeen di def nii fu ñuul fii ngeen di tapote fu ñuul fii ngeen di tapote doo laal tableau bi boo tapotee ci tableau bi du ñëw dégg ngeen da ngeen di tapote xool leen téléphone bi rek nu ngeen mën a def ba tapote live bi mën a yéeg la grande voyante ñëwul lan ñëwul caméra bi ñëwul lancé naa la ko de man de pour ma accepter ko xanaa mooy xaw a metti lu tax loolu ba dama dama kii yu xamul dara ci TikTok nag boo bëggee dégg dëgg. waaw yow de xam nga mënoo ci lu bëri moom yow moom plateau rek ngay def te gars yi lay jël. ak lan moom koy caméra bi man maa ngi koy gis sama bopp mais. du ngeen ma bloqué kii di ma saaga xaaral ma woon la yow mënoo sax man maa lay bloqué sama bopp maa lay bloqué sama bopp man sëñ Bada maa lay bloqué sama bopp du gars yi de man maa lay bloqué mu doo bii. Bada kon yónneel kii bi waaye man pour caméra bi. xaw ma ci defuma la dara ngay toog di ma saaga defuma la dara. waaye Ngoné nga taal caméra yomb na nga da ngay bës sa photo bi boo bësee sa photo di nga gis sa bopp boo gisee sa bopp nga confirmer boo gisee sa bopp bul génn ci téléphone bi confirmer ba pare bësaatal foofu nga bës ko bësaat ko mu ñëw loolu kese la. gis naa sama bopp de. waaw da ngay confirmer nga da ngay xool ci bande yi ci trait yi ci kaw wala ci suuf di nga gis trait bi noonu mu defal la confirmer. confirmer. am na ay trait fi am caméra lay bës. waaw fi am caméra bu ñëwee boo ko bësee bu ñëwee nga gis sa bopp léegi da ngay confirmer nga da ngay bësaat ba mu ñëw mais doo génn téléphone bi da ngay bës caméra bi foofu. waaw léegi bës naa caméra man ñëw na maa ngi gis sama bopp. waaw confirmer. na laay confirmer damay bësaat. non man mënu ma la xam pour ma expliquer la xanaa ma yëg ci live bi kon man xanaa man mi xaaral ma yëgee beneen compte ma expliquer la parce que moom xaaral ma xool sama compte bi sax gisuma ko. xaaral ma xool. demee nii voilà. comme man nii ma def nii waaw su ma defee nii waaw da ngay def enregistré bu ne boo defee nii kay Ngoné xoolal gisoo
da ngay bës ci suuf boo bësee suuf mu ñëw ci suuf tere bu xonk bi suuf ngay bës rek. mu def ko enregistré waaw. boo defee enregistré day ñëw. waaw lii ngay ay ngoone lii yomb na nag la grande voyante du 21e siècle yomb na kay. dara laa xamul si TikTok. barke rasulilah. bala bu gaawee baax de maa ngi nii ci liggéey bi. fi may liggéey si d'accord léegi ngoone. waaw. ñu ngi lay ziar nga nuyu sénégalais yi xanaa. waaw maa ngi nuyu ñëpp sénégalais yi ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci live Balla bi. di nuyu ñëpp mbokk sénégalais yi biir réew ak bitim réew ñëpp ñu ngi leen di nuyu. di leen ziare di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. nuyu ñëpp 18 millions d'habitants Sénégal biir réew bitim réew ñëpp ñoo xam ne ñoo nekk ci live Balla bi du ñu bàyyi xel nuyu nañu ñëpp ku lim dañuy juum. waaw léegi nga gars yi Ngoné Diawa Ngok la voyante du 20e siècle chiffre 3 xam naa ku ko xamul ci réew mi di nga ko dégg gars yi ngeen baal ñu day tappate nga comme dañ doon signaler live bi loolu moo tax live bi nii muy bége mais nan ko def rek bu ko defee gars yi dagg ko dina dem incha allah ci kàttanu suñu borom mais tapote leen il faut ngeen tapote bu ko defee mu am doole parce que liñ fi war a waxtaanee bëri na tey di ngeen am plateau bu riche te neex parce que fi war a dugg bëri na. Bada du ma yàgg de 30 minutes rek. waaw d'accord 30 minutes kay doy na sëkk. doy na léegi Ngoné. te digganteeg maam Waalo lan la. waaw sama digganteeg maam Waalo sama sœur la sama sister la sama lépp la moom moo ma bëggal boppam yàlla def ñu tase Feeling Dakar te ku ne xam ne ay fréquentation jigéen dafa nekk loo xam ne lu doy waar la mais maam Waalo dafa ñëw bëggal ma boppam. wóolul ma boppam ngay yëngu ci wàllum ñaan nga nekk jigéen ngeen bokk fi ngeen di liggéeyee kooku wóolu la am ci yow confiance maam Waalo bu doomam bu boppam méttee mu ne ko demal sa tàngoone yabalal ko nit maa bi ñëw ma sangu suur yëkkati garab ak lépp jox ko maam Waalo la même chose ba mu fi toogee ay tànkam metti ma seetal ko ne ko nangam danga demoon ci ay mbooloo dañ fa jël sa dàll nangam tànk yu metti bi mu ñëwee ndeysaan ñu sangu ko jox ko garab jox ko suur jox ko lépp ndax bu ko neexoon tey mënoon na ma bañ a wóolu ne jigéen la te ñoo bokk fi ñuy liggéeyee macha allah am fa contrat suñu patron téye ñu monsieur Diop madame Diop di ñu fay xaalis bu weex tàll mën naa ne amuñu tànk ginnaaw chaque jour dañuy yokkal macha allah ñu kontaan ci bu baax confiance boobu nag mu am ci man mu bëgg ma te yàlla tax fu mu toll sama mag macha allah mu jël léppam jox ma nit ku la def loolu wax dëgg yàlla amuloo li nga xam ne mooy fayam Bada. waaw dañu toog ba kii rek man madame Diop sax moo ma woo ne ma arrestation maam Waalo wax dëgg yàlla man nit ku baax laa dama ko bëgg ba pare dama ko yërëm ba pare maam Waalo nitu kase la xamul dara. dëgg la maam Waalo day jékki-jékki na ma jàpp yaa ngi sa kër mu ne ma loo togg tey may ma ñëw te kooku bu ma wóoluwul woon dëgg am ci man confiance du ko def ndax bu ko neexoon ne néegam baa ngi nii day sunguf day reen te ñoo bokk fu ñuy liggéeyee bu ko neexoon mu am ci man beneen xel wala beneen xalaat am dut mais defu ko. nit ku baax la wóolu ma bàyyee ma boppam bàyyee ma léppam wax dëgg yàlla ba ci ay ñaan sangatam ak yooyu macha allah ñu def yàlla boole ñu nag boole suñu wërsëg bi ñu ko sangee def loolu keroog ba mu fiy jógee tànk bu metti yóbbaale ko tànkam tane na macha allah yeneen ak yeneen bi ñu ko waxee sangat bi nag Ngoné dimbali ma sama papay doom yi rek laa bëgg ma ne ko man nag mënuma dara. yàlla suñu borom moo mën duñu bàkk duñu fëgg suñu dënn parce que mën naa ne lii ñu am nii su ma sañoon tey ni samay morom def di baawu di jiinoo ko di tuba yi noonu laay def waaye yàlla suñu borom moo ñu jox baatin yónni ñu suñuy 40 ans ndax yàlla ci 40 ans lay yeble jox ñu baatin jox ñu vision jox ñu bachira macha allah ñuy seet di def ci réew mi mooy loolu bi ñu ko defee nag sangat ko def ci ay ñaan ak yooyu yàlla def mu sotti mu woo ma ne ma li nga ma doon ñaanal de am na sama papay doom am ñëw na ma ne ko carrément yu bari yoo xam ne ndeysaan sekk nañ ko ñu def ay sarax ak xeetu baax yépp bu ñu ko defee tamit yàlla suñu borom dimbali ñu def ci li nga xam ne mooy jàmm waaw maam Waalo daal wax dëgg yàlla nit ku baax la loolu laa mën a xam ci moom te moom laa mën a wax ci moom macha allah kooku mooy le PDG borom Feeling Dakar dëgg la waaw loolu la nit ku baax la daal vraiment man moom aw ma fayam daf ma bëgg daf ma yëg ndeysaan foofu dinaa fa ñëwaat léegi li ma bëgg a wax mooy beneen bi mooy mbirum plainte bi ñu bëri dan naan vidéo yu yàgg la man leen pétition ñu ne noo pétition amul dañuy wax nangam ak nangam kër maanaam plainte bi Ngoné yow mi nga xamante ne bi lépp amee yaa ngi foon teew fekke nga ci avocat yi fekke nga ci lépp ba mu ni mu génnaateeg lépp maanaam loolu tamit ñëwal ñu ci waaw
waa plainte bi mu amee bi ñu woowee noonu dañu ma woo wax ma ko après si laa woo Fatou Faye Géwal madame Diop sax man moo ma woo bi ma woowee tamit ma woo sama PDG mu ne yëg na ko xaw ma Mbay Lambar moo ko woo wax ko xam nga bi mu ko Mbay Lambar moo ko woo wax ko expliqué ko moom tam mi ngi dem man tamit ma ne ko maa ngi dem ma ñëw bi ñu yeggee noonu fekk ko fa injure publique lañ ko indeelee li nga xam ne mooy plainte parce que nee nañu dafa nekkoon ci ab live di saaga mooy xuloo bi nga xam ne daf ko jote woon ak Rox loolu nga xam ne am na 3 ans mais nit ñi ñoo créé ay yeneeni compte faux compte yoo xam ne dañu ko dugalaat bi ñu ko dugalaatee xuloo bi procureur bi ko gisee te xam nga ne président Diomaye wax na Sonko wax injure publique duñ ko nangu ay taxaw di saaga ak yooyu noonu yëpp nag loolu lañ ko jëlee jotul sax li nga xam ne mooy plainte mais dañu jote procureur dafa joxe pour ñu indi Mame Wallo dañ ko jëlee këram ñoom yóbbu ko li nga xam ne mooy cyber ci guddi gi nag ñun bi ñuy ñëw noonu ay 1h du matin boobu mardi ñu liggéey ba wàcc bi ñu ñëwee si lañ ko fekk ñu yóbbu ko foofu waaw. biñ koy jàpp dañ ko convoqué wala dañ ko woo wala dañ ko jëli. non amul convocation dañu ko jëli këram. dañ ko jëli direct. dañ ko jëli këram parce que compte yi saaga yu ñaaw yi ñu gisoon yooyu noonu mu koy wax moom la ñuy jëli këram bi ñu ko jëlee nag yóbbu ko cyber. biñ ko yóbbee cyber dañ ko ne injure publique lañ la toppee mais bi ñu xëyee macha allah xoolaat ndekete affaire yi rax na yeneen yoo xam ne yu ci bokkul ndekete du ñu préparé la ay pétition dégg naa ci ñu la ñu def ay pétition ak yooyu kii ko ba pare dafa defaat beneen erreur boo xam ne doomam daf ko woowoon téléphone loolu yëpp dafa nekkoon loo xam ne luñ ci boole la doomam daf ko woowoon téléphone bi mu ko woowee téléphone mu dugaloon ko ci ab live te yooyu yëpp erreur la xam nga ñàkk a jàng moo ko waral. parce que ku nekk prison guddi kooku même bu lay woo am na droit woote. mais waru ko jël di ko dugal ci ay live ak yooyu yëpp peut-être ñàkk a jàng ak juumte rek. moom moo ko waral. léegi avocat yi ñaata avocat la moom. waa avocat yi moom bari na macha allah parce que Aïda Patra jëlal na ko benn avocat mooy ki nga xam ne mooy maître Diko jëlal na ko avocat. Maman Vulgaire dégg naa tamit jëlal na ko avocat mais man nag gisuma ko maman kii daal jëlal na ko avocat Bamba Diop PDG Feeling Dakar moom pôle d'avocat sax démb bii loolu amee macha allah dafa taxaw le DG de Feeling Dakar kooku dañ naan ko mention spéciale kenn amul fayam Bamba nit ku baax man démb biñ ma booleeg Maître Diop mi nga xam ne moom moo nekk ci cabinet Maître Diop mi nekk ci cabinet Maître Clédor ñu boole ñu Grand Dakar la dëkk ma wax ak moom ñu wax noonu maag moom ba ci prix ñu waroon ko yónnee xaalis tam bi ma xëyee mais bi ma dégganteeg PDG ci guddi gi daf ma ne carrément bul ci dugal sa dërëm bàyyi noonu lépp naa ko gérer bu dee 3 millions dinaa ut pôle d'avocat yoo xam ne ñooy taxaw te ay avocat yu mag avocat yi bi mu ko jëlal tur bi laay fàtte mais ci avocat Sonko la bokk gis naa ci kenn maître Baro. waaw maître Baro mooy avocat bi nga xam ne moom la ko Aïda Patra jëlal. Aïda Patra kon jël na avocat. Aïda Patra jëlal na ko avocat mooy maître Baro. mais Aïda Patra relation ak moom nu mu dem seen relation nu mu demee kon da ngeen a miinante. non man nag non xaw ma nag ndax ñoom ñaar am nañu relation wala moom Mame Wallo xaw ma man nag wóoruma. dama ko dégg foofu rek ñu ne Aïda Patra jëlal na ko avocat Maman Vulgaire jëlal na ko avocat man tamit wax naa ak maître Diop naroon ko jëlal li nga xam ne mooy avocat PDG ne ma grawul même moom doon na 3 millions ci kii bi parce que du seetaan benn élément bu dee avocat rek moo ko fa mën a génnee. le PDG de Feeling Dakar kooku dañuy kontaan ci moom. chéri madame Diop mi ngi noonu ñun Feeling Dakar gi ñu nekk tey yaakaar naa ne seetaanuñu benn yoon. bàyyi ñu benn yoon 3 millions mu ne ngóone moom laay teg ci table ji premier avocat bi mu njëkk a jël kooku 500000 la ko fay waxoon ak ñeneen ñoo xam ne daf leen naroon di jël tey fay leen mais avocat boobu bokk na ci avocat Sonko yi moo ko xamal ne carrément dossier bi dina ko gérer dina ci taxaw dina ko jàppale bu baax a baax te lépp nag si ndimbalu madame Diop macha allah moom mi nga xam ne moom moo jàppale. suñu président macha allah bu baax waaw jeeg bu baax ndeysaan première dame maa ngi fàttaliku émission bi ma doon def Feeling Dakar ak Mame Matar Diop fekk dama invité woon Mame Matar Diop Jamra boobu amul bim ci kaw la nekkoon madame Diop mais bi mu gisee Mame Matar rek dafa tàqalikoo sagoom daanaka émission bi yëpp mi ngi indi café indi ndox indi jus lu ne ndeysaan wax dëgg yàlla xam nga loolu yomb waaw yor sa kër moom lépp gérer lépp ba pare wàcce sa bopp suufee wallaay yooyu lay def madame heure bu ma fa nekkee daan fa def émission su ma ñëwee ne ko ana añ bi te heure bi laa fa daan ñëw def émission. man mi nga xam ne ku ne xam ne ne man ku ne xam ne ne 7h 8h laay añ. li may wax noonu doon dund jinne laay dund 5h laay ndekki 7h 8h wala 10h 3h du matin laay reer mais heure bu ma fa ñëwee damay fekk sama bool mu tegal ma ko. kooku mention spéciale waaye di gërëm Bamba Diop la PDG parce que lii yombul keroog takk Mame Wallo bi dafa génne millions yu bari
déplacé yu ñëw madame Diop ñëw mu ne ko man laa la bàyyele madame Diop ñëw xaalis ndox lépp ngoone lan la ñuy def ku jël responsabilité yu bëri yooyu teg ko sa loxo kooku amuloo li nga xam ne mooy fayam tey PDG tamit bàyyi lépp na ma bul ci dugal sa dërëm kooku mooy Bamba Diop bu ci dugal sa dërëm mu ne ma 3 millions bu dee lii rek moo koy génnee kaso tey dina génn parce que mbir mi tamit dossier bi ñu demee baa xam nga ne Mame Wally da doon tëdd kaso da doon tëdd Mame Wally da doon tëdd de billahi wallahi da doon tëdd parce que ni ñu ko jëlee ne injure publique la bi ñu demee ba ci biir daf ci amaat yeneen ak yeneen yoo xam ne yu baree bari da cee feeñ waaye yàlla mooy kun fayakun def na ci ndox bu sedd guy ak glace parce que borom xol bu rafet la yàlla du tëj buntu tëj palanteer wàccee rido keroog bi ñu demee ñu fekk ko rëbës ci guddi gi fa la fanaan bi ñu ko gisee rek Mame Wally dafa yooyu jooy PDG taxaw man maa fa jiitu mu ñëw ànd ak may lambar mu ne ngoone xoolal sama doom yi fii ñu nekk parce que foofu ak miiru 100 mètres bi ñoo jàkkaarloo mu ne yàlla suñu borom bëgg ma teg nattu bii ma ne ko yàlla suñu borom mooy kun fayakun te du tëj buntu tëj fenêtre wàccee rido ma ne ko Mame Wally yàlla suñu borom na ci def ndox bu sedd guy macha allah te yàlla def na ci ndox bu sedd guy parce que ay nit la ñoo xam ne dañu créé mooy li ma la wax nañu bàyyi jël nit di ko xeexee nañu bàyyi jël nit di ko xeexee Mame Wally jubóowut ak kii jubóowut ak kële ñu créé ay compte di bëgg lu neex nit nga ñëw xaaral ma jël saaga yoon daaw yi naa ko dugal pour diw mer ndax saaga woon na ko daaw parce que loolu nga def ko indil ki nga xam ne mooy nit ki problème nañu bàyyi loolu timi yi ñoo jaxase lépp timu diw ku nekk nga bëgg ku la neex wax naa ko man tey ji macha allah bu ma jàppee tey Mame Ndiaye Savon gisuma ko de bu ma ko jàppee grâce à Mame Wally ndax lu baax li muy defal Mame Wally mu kañatal ko ay doomam bu ñu feebaree Mame Ndiaye ca jiitu Mame Ndiaye ca gën moo tax barki Dembo Ndiaye ba ma juumee génn di live naan ko maam newoo ma sax heure ménage bokk naa ci ñu ko njëkk a woo ne ko génnal foofu buñ la diaboliser buñ la dóor ci sénégalais yi barki Dembo Ndiaye nga sëy def sa sëy boo xam ne ñëpp kontaan ci parce que nit boo dee ànd ak moom danga koy wax dëgg man nag du ma ne je suis fort en communication mais yàlla suñu borom li may njëkk a ñaan heure bu ma tiimee micro yàlla na ma yàlla musal ci accident làmmiñ parce que nul est parfait mais wax dafa yombul waxin dafa yombul ma ne ko génnal foofu li nga wax baaxul parce que boo ko waxee yedd yërëma ko gën Mame Ndiaye Savon fii mu toll nii tey yedd yërëma ko gën talul xew talul loolu maman vulgaire nag yàlla moo la boole te yow ab géwël nga danga war a rek taxaw koo àndal wax ko lu baax bu amee lam la may la macha allah loolu la mais nit ki day juum ci communication. dëgg la loolu xëy na def na erreur woote waat na jël doomam dugal ko ci ab live en tant que prisonnier mu dugal ko ci live mu wax mi ngi nekk en plein live bu doon nit ko la koo xam ne ko ànd conscience tranquille wala nit nga ku mat dëgg du ko def dafa juum. dafa juum la côté boobu juumte la mais Mame Wally kuy ut ku baax ut borom xol bu rafet maman vulgaire tamit jàppale ko parce que ku gërëmul nit tamit doo gërëm yàlla ndax yàlla du may kenn mais à may yàlla suñu borom képp kum lay may rek am na ci kum ko jaarale macha allah loolu la nag foofu ngoone la grande voyante dinaa fa ñëwaat ndax man bi ma njëkkee yëg affaire dama la woo laaj la ana Mame Wally nga ne ma mi ngi nii waaw waaye danga na ma du mujj fenn loolu nga ma wax ndax dag na ma boobu ba ma lay woo sax nga ne ma yaa ngi am sarax yooyu def te man xam naa ci dara ndax man sama yoon bee bi ma nekkee Sénégal bi ma wooyee am na loo ma tegtal diggal ma ko ma def ko wax dëgg yàlla bi ma demee dan maa bàyyi beneen bi ma demee 1 mois na ma téye ne ma demal ñibbi waaw donc loolu mën naa koo seede ci yow ndax mooy wax naa la ko nee naa la yow mbaadu ngóone li nga ñaanal Mame Wally moom mbaa bayre bi safu ba mu ëpp ndax bayre ñaare bu safe ba mu ëpp mooy day indi problème yi nga ne ma déet man nga ne ma yow sa bayre day ànd ak kaaraange du mujj fenn yow lii nga ma wax ndax man xam naa ne yëf yi di demee xam naa ne bayre fu ñu la ko defalee moom bu safee rek moom coow a ciy tegu moom. police dama taxaw wala gendarmerie. bayre moom day indi coow am na bayre yoo xam ne pour mu jàpp dëgg foog nga dugg kaso loolu moom par yenn saa yi dañ koy liggéeyal doomu aadama boo ko bayre dafa bëri ay façon am na bayre yoo xam ne mën naa ne ay bayre bukki la ak bayre kaña foo lamb ñu sànni la xeer kenn du la bëgg kenn du la nawloo am na bayre dafa bëri façon am na bayre yoo xam ne ci nit ki lu muy liggéey pour am attirance parfum lay doon ñu koy liggéey ci 99 parfum yooyu da nga koy laal attirance te mooy nit ñi nga xam ne nit ñi bëgguñu leen ku la gis du la bëgg ku la gis du la sopp wala dara bayre nag dañ koy def loo xam ne day ànd ak kaaraange dañ koy tegtal ndax bayre boo ko laalee dëmm dina ñëw jinne dina ñëw kaso dina ñëw lépp dina ñëw bayre dëgg boo ko laalee moom foo jaar dañ la koy wax sax da ngay ñeme kaso
mais bayre da nga koy tegtal parce que boo laalee bayre da ngay xëcc jinne da ngay xëcc rab da ngay xëcc seytaane da ngay xëcc lépp waaw loolu nag duñ ko ci defal nag baatin la rek yow mii jaar nañ ci ma ne la utal ay papier def ca nangam ak nangam boo demee du mujj fenn beneen du mujj bi tam ma ne la tamit wax dëgg yàlla mënul ñàkk na bata di nga tëdd waaye du yàq dëgg la wax dëgg yàlla dëgg la loolu di nga demee tamit gis nga ni mu mujjee wax dëgg yàlla lépp dañ koy delloo yàlla suñu borom ñun nag war nañ wàllum sarax parce que démb bi njëkkee gis man dama woo Fama Faye ci guddi gi xëy naa génnee sarax yu bari luñ ma waxoon parce que mbaxana dafa bokk loo xam ne ak kurus am nay kurus yu weex yu bind Allahu genre kurus yi bokk na ci luy xëcc nit doomu aadama bu nekk kaso bokk na ci li nga xam ne day xëcc ñu defal ko ci loo xam ne 3 la ak 3 chapelet yu blanc yi nga xam ne dañ ci bind Allahu def ko ci kurus am na luñ ci ñaan liggéey ko ci xullu Allahu ahad Allahu samad loolu lañ ci liggéey def ko ci saraxe ko mu nekk loo xam ne dafay xëcc fi mbaxana doone benn bi ñu xëyee ci guddi gi bi ma ko xoolaatee dama gis ne ba tey day tëdd parce que dafa am yeneen dossier yoo xam ne daf ko fa fekkaat ak yooyu noonu ma xam ne dafay tëdd ci laa woowaat Fama Faye mi ngi may déglu ma ne ko Fama mu ne ma ne ko maam waalo bu kiiwule dina tëdd de parce que dama gis yeneen ak yeneen yoo xam ne yamatul injure public bi mu ne ma ma ne ko waaw après bi ma woowaatee am kilifa gi mu dégganteel kooku tamit waxaat ko loolu ma ne ko yàlla baax na ñu nekk ci tamit ba fajar di ñaan yàlla suñu borom mënuñu dara mais yàlla nag moo mën wax dëgg yàlla jox ñu ay sarax loo xam ne dañu ko won ci ndox mi muy sarax bi nga xam ne da mooy juróom-ñaari kilo gerte wala ñu def juróom-ñaari saam bi ma yeewoo mënuma dem sax mais dama yónni sama doom ñu def ko am loo xam ne dañ ko sotti ci tali gerte gi oto yi jaar ceeg yooyu ak sarax la rek sarax mën na lu ne li may wax ci saa su ne sarax mën na fank dee pare saa mën nga dugg oto mu leen na oto bii nga dem da ngay jëli ji woon sa dee waaye nga génne benn muusub soow wala ñetti bekk suukar saraxe ko rek yàlla suñu borom def jàmm lépp dañ koy delloowaat yàlla suñu borom lépp di ko delloowaat suñu juge yi ak suñu procureur yi ñi nga xam ne tamit kenn du leen jàngal seen liggéey ñoo jàng ba xam seen droit di liggéey seen liggéey ci saa su ne parce que saaga yi dafa ñaaw saaga yi nekk na loo xam ne lu ëpp la wax dëgg yàlla rafetul mais saaga daaw ak saaga daawaatu jéeg yëpp insulte la saaga baaxul nekk na loo xam ne tamit jote la woon boo xam ne moo ko rax lu yàgg la mais après peut-être foire bee ngi ñëw ak yooyu ñu bëgg a jël tey jii kii Maam Waalo bëgg ko xeexee parce que ci côté bale la far ak yooyu te li ma koy wax moom laa koy wax amuloo fooy far géwal nga Maam Ndiaye Savon dafa taxaw defal la lu baax moo njëkk a rëkk live ketal la jox say doom mu taxaw ketal la yëkkati xaalis yëkkati alal lu ne may la ne la demal nga liggéey maman vulgaire defal na la lu baax xëccal na la ci live ci foiram ne la kaay nga liggéey kaay nga jaay loo am jox la te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay seytaane day fekk fu dara xajul mu dugg ci ma ne ko ba pare TikTok bii moo nekk réseau boo xam ne bu garaaw la nee naa ko man à part yow Bada mii sa live du ma fi yàgg dëgg la wala tey may toog sama émission tous les vendredis taal sama live réseau franc-maçonnerie c'est le miroir du diable boo ci nekkee da nga xuloo da nga xeex da nga rayante lu live bi di gën a tàng da ngay excité wu nee naa la réseau la boo xam ne réseau bu garaaw la réseau franc-maçonnerie la ku ci nekk di nga xuloo di nga xeex te di nga rayante moo tax da nga koy jéem a éviter ci saa su nekk loolu laa ko wax ma ne ko boo génnee nga liggéey sa liggéey ku gërëmul nit doo gërëm yàlla Maam Ndiaye la njëkk a defal lu baax ma ne ko tey su ma demee tey bay toog c'est que Maam Ndiaye jàmm ñi wax lu baax ma ne Ngoné mooma ni nga taxawee ci man noonu la Maam Ndiaye taxawee ci man lu baax taxaw devant tous les Sénégalais defal ko cagnotte dimbali ay doomam ñaanal ko jox ko ne ko demal maman vulgaire defal na ko lu baax nit na ku ne da lay taxal lu baax géwal day taxaw taxawaay bu baax ku la wax lu baax nga defal ko lu baax kee waxal la lu baax nga defal ko ñu ànd bu rafet te xam ne àdduna amul solo maman vulgaire mii ak Maam Ndiaye mii ñoo bokk ndey ñoo bokk baay tôt ou tard dañuy juboo te dañuy àndaat kon nañu xoolaat nekk nii ñu defaraat nekk nii ci saa su nekk macha allah ma ne ko lii de la am lu ma ko wax bokk la ñëpp ndey ak baay yow ab géwal nga tubaarkàlla dangay taxaw di wax lu baax ñu dola jottali ngay def sa poset kon mën ngaa ànd ak maman Ndiaye maman vulgaire di ko waxal lu baax nga ànd ak moom mu dimbali te yàlla tax ndax dangaa njaboot man mii nga ànd ak man lu ma am bokk koog yow te yoruma dara waaye nga ànd ak tamit ki nga xam ne Maam Ndiaye moo la njëkk a taxaw dimbali la sàjjal la live dimbali la ku gërëmul nit ku gërëm yàlla nañ yàlla suñu borom defal yëpp tàppe xol yi tawfiix ak taysiir ay erreur de communication la loo xam ne da ko def ndeysaan muy saaga yooyu gars yi dañ ko jëlaat saaga yi créer ay compte duggalaat ci saaga yi xam naa ñu yaakaar ne lu bees la
loolu kase la mais santaat yàlla bu baax a baax julliwaat ci Seydina Mouhamed sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam comme am na li nga xam ne mooy libération loolu sant yàlla la bu baax lii di yaakaar naa ne da koy gën a yee da koy gën a taxawaat bu baax a baax taxaw nañ ci nag ci wàllum sarax ci lu ñu yàlla suñu borom may wàllum vision wàllum baatin comme ni ñu jëlee woon engagement ci Fallou Fall yàlla suñu borom suturaal ñu dañu taxawoon ne jël nañ ci engagement ay waa këram gis ñu ci ab live ñu ne dinañ renvoyer waxaat renvoyer ba muy 3 fois ñu duggal ci suñu loxo yàlla suñu borom defal ñu jàmm ak salaam moo tax mu génnee si kër la njëkk a ñëw loolu moom gis naa ko fas yéene tamit dañu bëgg xaw a bëri liggéey ak jàpp ba ci njabootam yi nekk ci kaso bi yépp fas yéene nañu tamit jël ci engagement lu toll ci sarax ak yooyu yépp yàlla suñu borom defal leen jàmm ndax maam Waalo yàgg naa ko wax ne ko rawaan bi nga àndal moo doy waar pareen saa yi nga ànd ak rawxaan boo xam ne dangay juróom moom ay doom mais day sànq say doom su la lu mënul def dara dalay éloigné ak say doom maam Waalo li ko topp moo sonal ay njabootam dëgg la loolu la parfois erreur de communication yooyu ngay def noonu yépp loolu la mais yàlla na yàlla suñu borom tàppe xol yi def tawfiix ak taysiir ba pare erreur bu mel nii bu mu ko defati nay xoolaat communication wala maam Waalo bu toogatee bay live te xool ay frère am wala ay sœur am parce que maa abi mii di xale sax soo xoolee danga naan moo ëpp maam Waalo xel danaan ko déet bul wax nii bul def nii kii di doomam sax ndeysaan boo ko xoolee danga naan moo ko ëpp xel maam Waalo boo ko xoolee rek day mel ne comme xale buy doog a judd xamul dara dëgg la xool bu rafet la man xool bu rafet yaram bee ko sonal yaram bee ko yóbbaale waaw xale bu ndaw la juddoogul dëgg la macha allah léegi Ngoné pour mu bañ a yàgg ma bañ la fittee ma dugg tuuti ci politique rek benn 5 minutes 10 minutes tuuti rek Ay bari. ma rek parce que dafa am luy xew dama xaw ci xam dara maanaam